production ñëw na ànd ak Moustapha Kane Sénégal en marche daal di woote nag bés bu mag daal di boole ay xale yi nga xamante ne nii mbokk yi bu ñu bëree ñu kontaan bu ñu xeexee ñu kontaan bu ñu tuusee itam ñu kontaan mbokk yi kan ak kan la bëggal boole ñu ne dafa dem jële ji parisien bu écurie Fass Ndakaaru daal di koy boole ak ndëpp bu Kër Massar bëggal na duma fa yem Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli daal di koy boole ak Feeraay grand combat bi mu ne Blindé laay jël daal di koy boole ak Nguer bu Zap jël yeneen 7 combats préliminaires ay combats yu neex xale yu mën a bëre daal di leen di boole ci bis ba pour yombal ko amateur yi bëggal nee na entrée bi 2000 francs dong la loge VIP mu def ko 5000 francs ci le 3 décembre ñu ànd ak bëggal production jëm arène nationale mbokk yi nag lamb ji en direct lay doon ci Lutte TV nee naa leen luttetv.com wax tuuti jëf lu bëri bu lamb yegsee fii Lutte TV am na ci waa mais gaz bu ndaw Xaadim Anta Seck Mamadou Lamine Seck Xaadim ci loo ne maa ngi sant yàlla di ko gërëm ko Xaadim noo gisee ñaari mbëri Sako Baldé Papa Baldé mooy baayam bi mu fi mujj diggante ak Papa Boy Djiné la benn yoon rek la mos a dégg muñal daam sigar ak daan deuxième combat am premier combat am wàllu yaan la daan ba mu fa jógee mut la daan ba mu fa jógee ci la am daam sigar daan bébé tonnerre waaw daan bébé tonnerre daan booy jobaas bi mu fi mujj fii wala fee moo ko Sako la woon daan tamit bañu kere waaw daan mañi keere ay mbër la daan de waaye kii ma dajal koo koy ndigal Omar ñaari mbër yaa ngi noonu ci géew bi non bul taal Omar ñaari mbër yaa ngi noonu ci géew bi diggante Sako Baldé la moo ñu wan ginnaaw noonu ak ki nga xamante ne moom mooy ndigal école de lutte Balla Gaye ñaari mbër yaa ngi noonu Omar tey dimanche 27 novembre 2022 déplacé fii ci arène nationale diggante Sako Baldé ak ndigal ñaari mbër yaa ngi noonu ba léegi ndigal pareegul ma ngay tibb ci suuf si di diw ci ay omam toj na nen moom ndigal waaye mi ngi bëre xale bu dëgër bopp Sako Baldé sëtu Faalaay doomu Ama ak Jules moom Sako Baldé moo ñu wan ginnaaw noonu di nuyu ñuy bàyyi xel TV.com fu waay mën a nekk si àdduna bi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen ziare waa groupe Lutte TV lañ ciy jiital ñoom tuuti ay Sarr om soo bu garga ak Serigne Ndiour Mor Jaxate di nuyu waa xew-xewu lamb ji ñoom am na Moustapha organe bu far bu jar ñoom Abdou Tall bu xarañ loo lamb diaspora maa ngi leen di nuyu Dev ñoom Toldo arbitre baa ngi wax ñaari mbir woo na leen ci digg géew bi arbitre sifflé na diggante Sako Baldé ma ngi koy lii na xamu nu mu tudd waaye en tout cas daal arbitre sifflé na mi ngi direeku ci kawam moo njaay directeur Séri Mado Sako Baldé ndigal ndax day gaaw arbitre toogal ñaari mbëri ndax day gaaw Sako Baldé ndigal Sako pied gauche ndigal pied droite ay Ama Baldé foo nekk waaye bu leen ko fàttale 17 décembre Modou Baye Fall moo ñu fi woo soq bu ndaw Talfa le 11 décembre jamaïcain ci diggante Zambala ak Boy Faye drapeau Ablaye Diop Xaas ak Sumbulu ñaari mbër yaa ngi leewaatoo ba léegi dara xewagul diggante ndigal ak Sako ñaari mbër yi damante baaraam géej waaye nga mujjoon mu metti lool tàngoon lool diggante ak sa adversaire yow Sako sa combat ak Papa Boy Djiné la woon combat bu metti Samba ko tëggoon tey moo la tëggaat ñaari mbër yaa ngi leewaatoo di ñaanal ñëpp jàmm di ko sàkk ci ñoom door na mu génn wala du génn damante baaraam ñaari mbër yaa ngi damante baaraam Omar Sako Baldé ndigal taf na ko ndigal taf na ko wala boog Sako taf na ko ci saako yi Poulain Balla Gaye de daw na yooru door nañ koy berkit mu bañ
roofoo ñoom ñaar roofoo nañu Jacob ak ndigal roofoo nañu door na ci suuf moom Jacob wër na la Jacob Jacob takk nañ la da ngay génn wala loo génn takk nañ la nga bañ Jacob ak ndigal a ngi koy jaay doole Jacob bañ laa ilaaha illallaah Jacob ndigal takk na Jacob rëcc na ca takk ba jàpp ca téere tàng ba Jacob ak ndigal ñoom ñaar ana Jules Baldé foo toogee Jules a ngi taxaw ni ñam rek ñaari mbëri door na ci suuf moom Jacob ndigal rocc na loxo ba ndigal ndax juumoo ndigal door na uppercut door xeex door mu daal ndax du ci am takkaat na ko mu bañ laa ilaaha illallaah ñaari mbëri joxe nañu ñaari mbëri yaa ngi joxe ndigal Jacob moo ñëwan ginnaaw noonu jóge écurie Falaye Baldé ndigal école de lutte Balla Gaye ay waay ndem si yàlla Double Less ak ndem si yàlla Falaye Baldé yàlla na leen yàlla yërëm seen poulain seen sët yaa ngi bëre poulain Balla Gaye ak poulain Ama Baldé ña ngay bëre bu leen ko fàtte le 11 décembre Jamaïcain moo ñu fi woo le 4 décembre Assane Ndiaye le 17 décembre Modou Baye Fall loolu yëpp ay combat la yor am ci décembre bi waaye le 24 décembre bu leen ko fàtte diggante Gamou Gueye ak ki nga xamante ne moom mooy Tafa Mbër Tafa nee na ko xàmmee nañu piis ak regaju Tafa nee na ko xàmmee nañu piis ak regaju le 24 décembre lay leer fii ci arène nationale ñaari mbër yaa ngi noonu roofoo ba léegi rek ndigal ak Jacob nag bërëb yëpp mi ngi ko teg ci xel waaye roofoo ba yàgg na Omar ñoo ngi fii ci arène nationale Sambay borom Sam production moo ñu fi woo ci diggante ndigal ak Jacob Baldé ñaari mbëri roofoo ku ci nekk sëq ci sa ngemu morom wala boog Jacob sëq ci ngemu morom ci ngemu ndigal sëq ci sengoor ya ñuy doorante ay uppercut ci suuf arbitre kay ñi ngi bëre ñaari mbër yaa ngi ci ba léegi ndigal ak Jacob ña nga ca roofoo ba yàgg na ma ngay bëri ci kawam moom Jacob ndigal dafa mel dafa xaw a diis nag tey dafa diis ci kaw Jacob Jacob ndigal di nuyu moo Njaay directeur Serigne Mado suñu yaay Adja Gas ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaare arbitre nee na ñu bëre diggante Jacob Baldé ak ndigal moo ngi koy sañaxal da koy génnee géew bi da koy génnee mu bañ ndigal ak Jacob leer da koo bëgg a sañaxal mu génn wala lan Jacob ak ndigal taf na ko ci saako ba rek waaye le 3 décembre Boguel production dafa war a ñëw Boguel dama ko fàtte mooy ñëw le 3 décembre ci combat bu am solo war a dox ci diggante Nguer ak Blindé loolu le 3 décembre ngeen koy am en direct ci Lutte TV ñaari mbëri ba léegi dara xewul
ma ngi koy jaay doole wala lan Jacob ak Ndigal lambu jàngay bëgg a yàgg nag ma ne ko lambu jàngay bëgg a yàgg nag Ndigal ak Jacob seen lamb ngi bëgg a yàgg jël la ñuy xaar amateur yi jël la ñuy xaar ci yéen ñaar ña nga ca ba léegi rek dara xewul arbitre àtte na waaw arbitre woowaan na leen ci digg géew bi Omar arbitre woowaan na leen ci digg géew bi waaye bu leen ko fàtte le 10 décembre la jàngi bay Ablaye Pouy Mbaaw Papay Jeylaane Pouy daaw demaloon nañ leen fa mu ngi waaj amaat le 10 décembre du ci nuyu Jeylaane Pouy ak famille bi yëpp arbitre sifflé waat na waaye dafa mel ni Ndigal tey bëreeg làng lay bëre bëreeg làng lay bëre si door na moom Jacob Baldé daw na jël ko Ndigal sol ko xeex door mu daan ndox du ci am arbitre bàyyi leen bu leen perturbé bàyyi leen ñu bëre ñi ngi bëre ñi ngi xeex daw na door taf na ko ci saaku yi rek door nañu jëm songu la door moom Jacob Ndigal fayu na Jacob ak Ndigal seen làmb ngi bëgg a yàgg Fallou nga ca bee 16 Lamine Gola nga ca beneen 16 ba ku ci nekk di wax ak sa poulain du la dégg ma ngi koy filé xoolal Jacob la mu def na rotation dem taxaw fi adversaire am taxawoon pour indi ko ci géew bi ñu bëre ba léegi ñaari mbëri rek roofoo Jacob sëq ci ngembuli mu ngi koy takk Jacob takk na Ndigal bañ Jacob a ngi bëri ci kawam Ndigal dafa xaw a diis ci Jacob boo génnee am avertissement de Ndigal boo génnee da ngay jël avertissement moo gën ci yow arbitre woowaan na leen Jacob nee na ko bàyyil ma daan ko mi-temps arbitre jox na avertissement Ndigal gars yi d'accorduñ de jox na ko avertissement mi-temps Omar nag gannaaw arbitre bi mu sifflé mi-temps bi 10 minutes lañu bëre mi-temps arbitre ma ngi waaj a sifflé deuxième mi-temps bi diggante Jacob Baldé ak Ndigal arbitre sifflé waat na ko arbitre sifflé waat na deuxième mi-temps bi mu ngi ko sifflé 19h53 waaye li ma ci jaaxal daal Ndigal heure bu arbitre sifflé mu woo ko ci làng gi ñaari mbër yaa ngi noonu Ndigal ak Jacob Baldé gis nga ko moom Ndigal moo ñuul kuk Jacob dóor Jacob ak Ndigal nag Jacob nag combat bi mu jëpp a yéex diggante Jacob ak Ndigal taf na ko rek Jacob a ngi koy taf door na ko songante nañu mu ngi koy jaay doole takk
mu rëcc takk na ko mu rëcc ma ngi koy jéem a tegal seet mu rëcc déedéet door na uppercut moom Jacob ndeysaan ñaari mbëri diggante Jacob Baldé ak Ndigal bëri nañ bëri bu metti mu ngi koy door ci ay kuuc suuf noonu door na ko ci bopp doori bopp door bopp Jacob moytul foofu dañ koy tere door boobu baax na boobu dal na Ndigal Ndigal moyul foofu ñaari mbëri seen bëre yàgg na ni daaw ak ren diggante Ndigal ak Jacob derby Pikine Guédiawaye la le 1er janvier Balla Gaye numéro 2 ak Boy Niang le 14 janvier diggante Sokh ak Marley Baba Jaxal ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Ngéwal loolu yëpp le 14 janvier la incha allahu rabbi le 5 février le 5 février la arène bi yëngu diggante Gris Bordeaux ak Ama Baldé le 5 février la arène bi di yëngu diggante Mbaye Gouye Gui ak nga xamante ne moom mooy Armé le 5 février 2023 incha allahu rabbi yàlla nañ ko fekk tatal ko arène bi dana yëngu ci diggante ki nga xamante ni moom moo di Double Moteur Mama Lamine drapeau du Diandiékou président des amateurs ñaari mbër yaa ngi ci ba léegi Omar combat bi yàgg na moo yàgg na diggante Jacob Baldé ak Ndigal Jacob moo ngay dóor ca suuf ca biir ba arbitre nee na ñu bëre sol na ko Jacob sol na ko ñaari loxo yi ca kaw plaqué juillet bu passé août passé
arène bi suuf si day ñëwaat suuf si daa bari kon waajal leen ko yéen ñiy ñëw Sokh bu ndaw Talfa waajal leen ko le 17 décembre suuf si bari na Zambala ak Boy Faye suuf si bari na waajal leen ko takk na ko da ngay jël avertissement ndigal da ngay jël avertissement gaa yaa ngi koy woo ci ginnaaw du leen dégg instant bi avertissement ndigal am nga ñaar yow ndigal bëree la war instant bi bëree la war teg ko ci xel ak xol ak xalaat ndax ñaari avertissement bu ci salaam bu jeexee da nga am defet Zaga boog ndigal Zaga moom day bàyyi sikkim bi sëq xeex Zaga koy sikkim bi comme ab sikkuñu imam ndigal ak Zago ba léegi ña ngay demante baaram ca kaw ndax laa muy lu jeexee avertissement Zago taf na ko daw na dóor ko ca biir ba dóor na xeex ñoom ñaar dañuy war a dañuy waaj a xeex wala da ngeen ñuy nax door na arrêt gauche moom Zago door na arrêt gauche ndigal fente def déplacement gis nga ma ngay doxee wet waaye Zago ba nga ko taf rek daw nañ songante waat Zago ba ngi wër bëre bi ëñ na Zago mi bërëb mag lay bëre gis nga côté droite bi gis nga côté droite ndigal bi du fa dem mukk chaque jour rek mi ngi tafu ci côté gauche bi ndax ku ne xam na ne ndigal turkat la ma ngi koy jaay doole forcé doole feeñ na Zago ba nga koy dajale ndigal rasuraaj mu ngi koy jéem a tuur ndigal bañ ma ngi koy bëre ma ngi koy sañaxal ma ngay génn ak moom géew ba mu bañ kal na ko daan na ko Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis ndigal daan na Zago Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis ndigal daan na Zago Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis bàyyi na ko bëre bi mu bëre bi mu daan ko Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis ay waay Zago ndigal daan na la laa ilaaha illallaah Omar da koo yéen combat bi Ama Baldé Gouye Gui laa fi gis loolu la géej waay defoon Pikine laa ilaaha illallaah ndeysaan Babacar bul def noonu yow da ngaa yaru nuyu ko oh Zago ndeysaan Zago sa ngem na jaaxaan moo njaay directeur Serigne Mado maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu Mansour Kassi ñoom ñëpp di kontaan ci yow Omar maa ngi kontaan ci yow di kontaan ci Mohamed ak Omar Diop di jox ñëpp rendez-vous le 3 décembre Bokel production moo ñu fi woo ci diggante Nguer ak Blindé ngeen koy am en direct ci luttetv.com waaye le 17 décembre bu leen ko fàtte comme li ma leen ko waxee ki nga xamante ne moom mooy Modou Baye Fall moo ñu fi woo combat bu rëy ay xale yoo xamante ne buñ jógee seen gox jóg
diggante ki nga xamante ne moom mooy Sokh bu ndaw ak Talfa doomu Mbawar bi ak doomu Pikine bi waaye le 11 décembre Jamaïcain moo ñu fi woo borom Jam Production di jox ñëpp rendez-vous boobu incha allah jërëjëf. mbokk yi Bëggeel Production ñëw na ànd ak Moustapha Kane Sénégal en marche daal di woote nag bés bu mag daal di boole ay xale yi nga xamante ne nii mbokk yi bu ñu bëree ñu kontaan bu ñu xeexee ñu kontaan bu ñu tuusee itam ñu kontaan mbokk yi kan ak kan la Bëggeel boole ñu ne dafa dem jële ji parisien bu écurie Fass Ndakaaru daal di koy boole ak ndëpp bu Kër Massar Bëggeel na duma fa yem Toubacouta ndaanaan bi laay dem jëli daal di koy boole ak Feeraay grand combat bi mu ne Blindé laay jël daal di koy boole ak Nguer bu Zap jël yeneen 7 combats préliminaires ay combats yu neex xale yu mën a bëre daal di leen di boole ci bis ba pour yombal ko amateurs yi Bëggeel nee na entrée bi 2000 francs dong la loge VIP mu def ko 5000 francs ci le 3 décembre ñu ànd ak Bëggeel Production jëm arène nationale mbokk yi nag lamb ji en direct lay doon ci Lutte TV nee naa leen luttetv.com wax tuuti jëf lu bëri bu lamb yegsee fii Lutte TV am na